asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla salaam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Boucar ñaanal jàppatam di nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine maa ngi nuyu Ousmane Cissé ak le commissaire Demba Sarr di nuyu soxna yi di nuyu dëkkandoo yi tey dañ ñëw si ñaari mbir yu sonal nit ñi muy hémiplégie ak paraplégie ñu bëgg si def une étude comparative teg leen xool bu si nekk jafe-jafe yi muy indi bu ñu nee hémiplégie nag tawat la boo xamante ni souvent li koy indi si accident vasculaire cérébral muy feebar boobu di jàpp te tension di ko jur rek mu jàpp cër yi si lay sababu xale it mën nañ ko am si bi ñuy judd. bu ngeen dee ñu te ko hémiplégie nag mooy benn côté bi rek lay jàpp soit day jàpp côté droit bi wala mu jàpp côté gauche bi mais du jàppandoo ñaari côté yëpp. tawat la bu doy waar nag bu doy waar ndax dafa gaaw lu muy téye nit bu amul prise en charge bu gaaw rek mën na fa jaare dootul dox ndax presque da ngay perdre sa motricité maanaam mouvement yi loxo bi doon mën a am ak tànk bi ci wet gi mu jàpp da nga koy am wala booy am motricité tuuti ngay yëg daanaka la ngay yëg dootul bari kon dafa laaj teel a jóg taxaw ndax AVC moom damay waxtu nit ñi ne di ko ci góorgóorlu ba di ko prévenir moo gën ndax bu la xasee dara rek foog mu tëral loo gaaw mën naa indi jafe-jafe bien que léeg-léeg nit rëcc si nag te du ko tëral léeg-léeg mu am kon dox bi dina jafe si ki mu dal mooy hémiplégie bi dina am jafe-jafe même léeg-léeg pour def ay mouvement ndax dafay téye cër yi wax day téye sa làmmiñ léeg-léeg même vision bi sa gis-gis daf koy xaw a jàpp da koy faagagal léeg-léeg bu dee xale yi dina indi retard dans le développement maanaam xale bi màggee dina xaw a yéex ñu koy xaw a wutale nag ak paraplégie ndax paraplégie moom souvent ñaari cëru suuf yi lay jàpp ñaari membre inférieur mu ñaari tànk yi lépp lu muy jàpp mu nekk lu doy waar nag ndax moom daanaka yëngatu sax doo ko mën na la immobiliser lu yàgg moom nag li ko wutaleeg hémiplégie bi moom paraplégie bi mooy souvent si accident lay jóge souvent accident colonne vertébrale rek mooy am problème bu jafe-jafe bi choc bi daalee la moelle épinière nay indi loolu te moelle boo xam ne li koy supporter mooy colonne vertébrale bi jóge si kaw wàcc kon si choc la ëpp lu muy jóge mu nekk nag lu doy waar ndax dinay indi raideur nay tax sa tànk dafay taalalu pour nga lem ko problème lay doon di ngay ñàkk motricité aussi doo am ba mu lay laal sax léeg-léeg pour nga am yéeg sa tànk dafay xaw a jafe dafa laaj prise en charge rapide nag ndax bu yeexee nit ki mën a dem ba am incontinence urinaire wala fécale dina dem ba bu bëggee tuur ndox du ko mën a téye bëggee dem cabine du ko mën a téye kon laaj na teel a jóg pour solution yi nag nañ leen tegtal benn soupe à légumes boo xamante ni ki am paraplégie mën nañu ko koy toggal ki am hémiplégie mën nañu ko koy toggal soupe bi dina am gis ko ni concombre daf si am dana am carotte dana am chou pommé dana am navet dana am poivron dana am soble dana am laaj dañu si def jinjeer dina am poobar dina am limon dina am laurier yooyu daal moom ngay boole su ko defee nga daggate ko mu sew baxalal ko si ndox kese nag lañu koy togg du am xorom du am diwlin si ndox kese lañu koy toggee buñ ko toggee lu tolloog genn waxtu ba mu ñor mu naan ndox bi ñu ko toggee woon lekk lu jëm kooku booy def chaque guddi si kàttanu yàlla boole ko ñu ko def ay séance de kinésie ndax moom tawat yooyu fokk massage moom mënu si ñàkk fokk kinésie ànd kinésie su ko defee dañ ko def di lekk loolu si kàttanu yàlla na ko dimbali ba mu jotal ay cëram mag ñi nag bu dee hémiplégie bi daanañ boole ñetti garab benn moom daanañ jël reenu fuuf daanañ jël reenu fuuf ñu koy wax le sécure Dakar
longi pedunculata daanañ jël xasum 100 ans moom lay wax le Danielia oliveri ak li ñuy wax jar lañ daan boole daanañ boole fuuf kon 100 ans ak jar bu dee fuuf bi reen bi ñu daan jël lu toll ak ñetti reen 100 ans bi ñu jël si ñetti xas boole ko loxob jar baxal ko si liitu ndox mu koy naan par kaasu attaaya bu ndekkee bu añu bu reere si kàttanu yàlla na ko dimbali moom mi am hémiplégie bi. bu dee paraplégie moom xob yi lañ daan jël daanañ jël xobu siddéem xobu mbul xobu daxaar ak xobu dóobaale moom ak mbul ñëpp xam ne day faj paralysie kon ñeent yooyu lañ daan boole muy siddéem bi dóobaale daxaar ak mbul jaxase ko boo tibbee soxla ba mu fees nga baxal ko si liitu ndox su baxee juróomi minute nga segg ko mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee bañ a bu rek su dee paraplégie bi la kon loolu mooy li mag ñi daan utilisé pour tawat yooyu di ko boolee nag muy lekk bu baax muy légumes yooyu mooy ngeen koy toggal mu koy naan mooy dëgëraatal cër yi. question yi nit ñi tey ku njëkki wàllu yaaf lay laaj muy sinusite daf ko sonal wutal xobu ngi gis ak xobu njàndam nga jaxase ko boo tibbee soxla ba mu fees nga baxal ko ba mu baax nga sëgg si di ko suuroo boo ko defee juróom-ñaari fan bu la neexee mën ngay suuroo ndox kese boo xëytee tàngal ndox ba mu baax nga sëgg si su ngoonee nga tàngal ndox sëgg si kàttu ñaar dina nga jàmm. ñaareel question bi ñuy terminer kii daal nee na hernie discale la ko sonal hernie discale wax naa leen ni bëggatuma gis nit ñu koy opérer ndax hernie discale wala nerf sciatique ndax nerf sciatique moom hernie discale la koy jur mais jarul intervention chirurgicale ndax opération bu réussirul mën nga fa jaar dootoo dox même bu réussiree boo demee quelque temps mën na dellusiwaat kon li nga mën a faj naturellement te opéré wu ko defe naan moo gën. ñaari reen rek laa déggal mooy jëlal caxat ak sump juróomi reenu caxat ngay jël juróomi reenu sump nga boole ko baxal ko si litre ndox ak genn wàll fukki minute di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo si kàttanu yàlla di nga am jàmm ñu leen tàggu fii leen jox naa du seen émission gërëm jërëjëf.